Assalamualaikum bolomi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di len ziar di len jaajeufal bu baaxa baaxa baax man la Amad Thiongan ñu gën ko xam ci Ablaye Thiongan dekk unité 10 jangé ci école bi unité 10 muy PADB manam ñun bañ fi nekk sax amul won PAD Eden la won mu nekkon ben école muy dox di dox ba yalla def ñu def ko ñaari district mais ñu bokk ben enceinte. Bon, école bi nak vraiment dañuy rencontrer souvent ay difficultés yo xamantene c'est dû par exemple aux toilettes. Toilettes xalé yi ni mel vraiment rafetul té xalé yi fi tugg dañu bari bari way bo xamantene machallah té ñom ñep bu ñuy ñibi ci kër ye lañuy ñibi kon lepp lu leen mëna infecter wala affecter leen ci toilettes yi day dugg ba ci biir kër yi suñu élève machallah suñu bokku ci panier manam liñuy wax panier vert ci lañu bokku ci meilleure école école d'excellence la waaw jafé jafé ñuy jankontel 1 dañuy am problème courant parce que ñun ñokoy fayal suñu bop ñun ñoy jëndal suñu bop ay cartouche pour machine bi machine photocopieuse bi des fois day panne té parents d'élève sax moñu ko may dafa ñëwon fi gis ko gis suñu mbébét bi mu démé France wax dëgg yaalla def na lepp ba jënd machine yi ba yonné nuko mais machine yi dafa am lu koy doxal muy ñuy koy wax encre am tamit lu ñuy wax RAM moy keyti keyti ñi ci duggal paquetu RAM manam RAM bi légui 3000 francs la bo xolé ñun carton bi sax lañuy dé bari jënd dañuy sakku rek ñaan ci ñepp ñi nga xamantene jaar nañ ci école bi wala dëkk nañ ci koñ bi parce que légui école est un environnement lañ wax manam école ak ñi wër école bi ñi dëkk ci bërepp bi ni ñi soxla am soxla ci école bi ASC bi ci bopam day soxla école bi di fi def ay réunion di defé kon gaay war nañ ci mëna japp quoi surtout jeunesse bi bu question soxla na école rek il faut ma ñëw football wala ma entraîner ma dem sama yoon wala réviser non école dafa am leneen lu mu soxla lepp comme ñun yalla def na fi lañ doon jàngé tay ñu ngi ñëw suñuy doom di fi jàngé te ñaan nañ yalla inshallah suñuy seul jàngé ci école bi école baangi lepp ñu ko moy développer ko bu gëna jëm kanam toilette yaangi né bokku gisé vraiment c'est décevant 3e millénaire ci 2022 école bi waru melni ñun biñ fi jàngé yagna c'est en 86 mais mel won c'était pas comme on ko doon rafet vraiment yenen ñaari classe yu délabré ñu ngi ni pourtant mi ngi yaq ci ay classe yu baax la am ko ko ni ko ko ni da ko bureau mais am ci ci dogal parce que ko ñi am avalu mairie ak avalu diep non mairie bu bes bi mom wax deug yalla ñoo nañ fi def ay constat xol suñu bébé bu laaj nañu di wax len toilette yi ak suñu bâtiment beulé nga xamantene depuis presque vote yele lañ ko débuté won té Amadou Ba moko débuté won sax mais après amul suivi Moussa Sy le maire sortant mom waxon nañu vraiment que ni mom fayna agitip ba paré pour agitip de ñom ñoo wara égali affaire bi ñokay défar ba ñu proposer won ñu dinañu fatafar ben bloc ay toilettes yu am 8 toilettes quoi ben bloc de 8 toilettes pour au moins personnel équipe pédagogique bi am ay ki yu ki mais dal man luma gëna metti dal moy douche xalé yi man nima koy gisé neexuma quoi vraiment def na le tout nak lu tout chaque jour ma ngi ci déboucher ni may wax ak yeen ni sax dafa commencé fat parce que boy dañ ci duggal ay boutay donc liñu bëggoon douche surface bi yaatuul ay carreaux lañu bëggoon bon bëgguñu sax lu bari bari buñu bëggoon am ay carreaux cassé sax ñun ñu carolé ko pour mu salubre mu set parce que setul quoi instant douche bi setul xalé amna yeen xalé yam dañ koy xeexlu duñ nangu sax dugg ci biir dañuy taxaw té pourtant ñu ngi fay ko xamantene 30000 francs lañ koy fay par wèr pour muy maintenir douche diko ras mi ngi ras kon ñun gisunu vraiment mairie quoi bu ñu yone won wa ICG sax au moins ñeu désinfecter mais ñun dans l'année mom wax deug yalla peñon lañuy gis mairie ñu ñeu désinfecter té lool day fekk sax préfet moy soxla mairie moy soxla école boko xolé ba xol day fekk ay élection la préfet dafa wara soxla classe gaay ñeu def ben pompage de taf taf yoyu après dem sen yoon parent d'élève bi nak mom ñepp lay wo sama mbokk parent d'élève bi bu len xeb ñun xebuñu té xeblu wuñu kenn tamit lu way mën enveloppe bobu nonu sa dom jox la même bo ci dugalé téméri dërëm ñun après bu xaaliss bi yépp tajé duñu xam parent bi mo duggal li mo duggal lay
dañ nan rek au nom de tous les parents waaw ñu jël ko té di ngeen ko gis dina feñ parce que dina am reflet encore ci école bi parce que ci école bi rek lañ koy defaat xalé yi sa def na ñom sen ambassadeur bop la quoi.